waa ñu dem booy. lii la. waa booy kii xanaa dafa dof. booy Samba Nday dafay mourir. taxawal booy taxawal ko wàcc. dawal ndànk yow fii du tëli. Ndumbe ma femme. xaw ma Ndumbe ma femme xaw ma. ci suuf ba tey maa ngi lay xaar. jox ma dépense bi damay dem marché. Ndumbe ma belle retaanal. tey dama kontaan. nijaay man lijjantiwuma sa kontaan de. sama moromu jéeg yëpp dem nañ marché. jox ma dépense bi laa wax. mais Ndumbe dépense c'est un petit quelque chose yow tamit. tey dama lay jox dépense ba pare mayaale la fukki junni. waaw jarul ngay tiit de sama jarbaat bu nekk États-Unis moo ma woo léegi nee na dugalal na ma ñeent fukki junni. waa nga ne la nijaay. waaw moom lay ñëw jëli léegi sax. looy xaar génnal jël taxi gaaw te dem. taxi fan. taxi ak embouteillage bu bari bi damay tardé. cag lay ñëw jël. xaaral ma ñëw woo booy bu dëkk ci koñ bi moom léegi moto bu ngand la yor. nijaay cag baa wóor na. bañ na wóor. xaaral ma woo ko. allo my boy. waaye maa la raw fiston. ñëwal sama kër léegi jël si ma. dafa am fu ma bëgg nga yóbbu ma. waa garaawul kon nañ daje ci tali bi. waaw maa ngi génn léegi kay soo bëggee. waa génnal ñu daje fa. Ndumbe xaaral ma ñëw génn waa ci tali bi laay dajeeg booy bi. waa nijaay kon waxa doom cag bi mu daw ndànk mag nga de doo xale. t'inquiète pas Ndumbe booy bi dawal rek lay def mooy Renault ren. mais père Suluxu gaawal ñu dem bokk. dafa am yeneen client yu may xaar. waaye booy defal ndànk nag maa la gën a yàqamti de. waa mais mère yow noo mën a bàyyee paa muy jël ay cag-cag ak accident yi ni mu bëree fan yi. mënuma si dara Malick wax naa ba sonn mu ne dafa yàqamti. moom fu mu jëm sax. moom de banque la jëm nee na dañ ko yónnee xaalis. bettu ma woon xaalis moom la ay rabam di bañ a dégg paa bi kenn mënu ko comprendre quoi. waa ñu dem booy. waa booy kii xanaa dafa dof. booy Samba Nday dafay mourir. taxawal booy taxawal ko wàcc. père Suluxu bàyyi ma dawal ci tali lañ nekk. booy bàyyi ma dawal ci tali lañ nekk. taxawal taxi lay jël. doo taxaw. booy kon yow da nga ma bëgg a sacrifice. wuyaaya. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen